waye nak légui civilisation bi am ci mourid motax danaka légui ñu ci bëf légui bu jëk da ngay dégg luy wax señ bi wala ñu tuddu Cheikh Rafat wax ko dara ñu japp ko ko door ko bam dé ba nit ñi di barké ci door nga ñi du fekk sax ñi fekké wut neew ba sax dañuy sanni aw xéer fa neew ba nekkoo ku ñi xamné am na xamné yi xéewon ni gina légui da ngay dégg ñaan dégg li ñu wax señ bi ko mourid ñi sétal légui ci sét gi ci mourid dañuy wax señ bi lu reuy nga wara yuxu daanu dem nangam da ko wax yaa ngi dégg ñu naan saay dégg ñu wax señ bi ñu wa dégg na ko ba da la wat ñana señ bi nak señ ci noko ñoko def xol señ ci ñoko def loolu ngi dégg dafa sédd rek ñoo sédd motax ben muritum baaxal néna yoon yi du gaaw jagaat mané ko amu ni ma da am luñ bayyi lu ci bokkon mané ko amu ni ma fuddi gina wak tuti nay buñ fi jogé lañ bayyi lañ tagay fi waaw duma duma dé mom ba fi loolu jogé rek lañ lañu tambalé wax nañ dëgg loolu ñu jëwara jël ci wat nekkat murid bu wër dañu ñëwaat nak sëñ bi dañu ñëwaat dañu ñëwaat dañu ñëwaat